ñu ci profité waale tamit di féliciter Lions yi comme ni ko docteur Mbacké Dia waxee tey jii ñu gis ni yow yaa ngi biir AFP tey jii ki nga xamante ne ni naka mooy Alioune Sarr nekkoon en même temps ministre des transports aériens mën nañ ne sa ministre la woon tey jii gis nañ ay manifestation ni muy demee mën nañ ni manifestation ñi nga xamante ne ñoo ngi nekk ci moom ñu ci bëri dañuy wax comme si dañ ko bëgg mu présenter wu candidature wala loolu lan moo si sa xalaat loolu dafa bëgg présenter candidature wala da nga gis ni dafa am keneen koo xam ne daf ko bëgg a jàppale. Ah d'accord nekkoon na sama ministre waaw parce que il fut le ministre des transports aériens et du tourisme mu nekkoon sama ministre ma nekkoon aviation civile mais si wàllu politique mu nekk AFP mu nekk AFP donc du ma leen ko jàngal gis nañ ko temps yëpp mu ngi def ay manifestations et manifestations yooyu dafa am ay éléments de langage yu siy génn éléments de langage yooyu nag mooy ñoñom yooyu muy àndal di ko wax ne war na mun a nekk candidat pour moom mu nekk candidat waaw te man dama jàpp munoo nekk ci parti ba noppi ne AFP laa bokk AFP ñun ñëpp ñu mànkoo ne ñu ngi ci président de la république ci Benno Bokk Yaakaar la ñu bokk di jàppale la mouvance di jàppale Macky Sall am ku rocceeku fële di def ay manifestation te ñu ngi koy defal ñoom ñëpp di prôner sa candidature donc man ci sama analyse personnelle nag damay ne kii daal rupture la bëgg indi rupture boo xam ne dafa bëgg peut-être génn ci Benno Bokk Yaakaar moom na moo xam lu nekk ci moom peut-être pour dem ci opposition bi jàppale waa opposition bi la waaye daal jàpp naa ne par discipline de parti nii muy doxalee waru ko doxalee. daal da nga jàpp ne dafa bëgg a war. waaw du ma ne war parce que yarewuma sa terme may wax yooyu mais sama analyse bu ma jàpp mooy jàpp naa ne bëgg na génn parti bi bëgg na génn Benno Benn Yaakaar bëggatul jàppale président de la république noonu laa ko gisee waaye nag dayoo waxu war yow ñu def la ministre pendant 9 ans 6 mois presque 10 ans nga nekk ko ministre yow ñu wàcc la rek même pas 3 mois nga commencé yow ak say ñooy di commencé def seen manifestation yi di prôner ñoom ñuy prôner sa candidature loolu doy na waar trop. mais est-ce que du wàcce bi moo ko metti mais moom. tamit boo ci nekkee ministre ñu jékki-jékki wàcce la est-ce que loolu tamit neex na tamit. waaw xam nga sénégalais dafa doy waar ñoom dañoo defe ne ñoom fu ñu nekk rek ñoom rek ñoo war a falu ñoom rek waaw ñoom dañoo defe ne AFP ba mu daj ñoom rek ñoo fa war a nekk ministre yow ñu def la ministre pendant 10 ans presque 10 ans tey duñ la wàccee da nga war a remercier kooku def la ko gàcce nga ne ko vraiment confiance bi nga ma joxoon vraiment maa ngi la ci remercier moo gën ñu wàcce la parce que daa koo fa jàng kenn ci AFP amoon ñu mën a jël sa place jëluñu sa place mais ñu bàyyi la fa 10 ans donc vraiment kalafal doo ko mën a remercier bu ko jéem a war man de. est-ce que buñ leen di folli tamit dinañ leen aviser tamit est-ce que dañuy jékki-jékki tamit rek wàcce leen. waaw mais tu sais le président de la République il a un pouvoir discrétionnaire moom mooy moom loo déggee ñuy wax moom rek mooy les emplois li ñuy wax moom rek mooy nommé aux emplois civils et militaires moom moo yoree xale maam ak décret mooy nommé ku ko neex mooy dindi ku ko neex nous sommes combien de millions de Sénégalais
mais ministre yi tamit nañu xam ne foofu ñu nekk seen moroom yi ay millions personnes mun nañ jël seen place nañu jàpp ne ils sont pas plus compétents que les autres mais c'est une question de confiance que le président dafay am si nit mu nommé ko mais bu ñu yaakaar tamit ëllëg kenn du leen fa dindi donc noonu laa ko jàppee. mais est-ce que jàppoon ne tamit candidature président li mu leeragul moo tax tamit moom mu bëgg a dem à côté. mais loolu mooy war sax yow ñu annoncé ay candidature war a dem si ay yeneen jonante 2024 ñëwagul sax ñeneen ñi di teg tànk fii ñeneen ñi teg tànk fii mais loolu mooy war man de du may ànd ak nit damay ànd ak moom ba daanu duy gañe mu gañe duy daanu ma daanoog moom man de loolu lañ ma yaree te culture boobu dafa commencé di détériorer wu au niveau du Sénégal loolu moom dafa doy waar nit ñi daal élection du ñëwee rek ñu ngi defar ces calculs politicienne moo tax toujours damay ne gars yi nañuy lire le livre de Machiavel gars yi c'est des géométrie variable day gars yi dañuy calculer te nit doo amee conviction politique doo calculer danga koy gëm ba suuf dal sa kaw man de noonu laa ko gisee man duma def benn calcul politicien duma def benn lu ñuy wax machiavélisme duma ko def mais doo gisee nag affaire yi du commencé ñëw rek ku nekk daal yaa ngi calculer voilà moo tax l'autre jour j'avais dit que il y a beaucoup de directeurs généraux beaucoup de directeurs ku nekk kenn xamul foo farati fal nañ leen moo tax damay joxe le cas de Papa Niang Sakho mu nekkoon ONAS nekk OFOR nommé nañ ko lu nekk ñu wàcce ko rek même pas une semaine mu dem nekk ci Pastef donc loolu day wane ne le président na xoolaat vraiment na def audit waaw ñu ko bëgg ak ñu ko bañ parce que il est temps moment bii lañ koy xam parce que ku nekkaa ngi ngarele mais man jàpp naa ne parti bii ma bokk muy AFP te le président Moustapha Niasse jiite ko moom xamul war day jàpp te si loolu la nekk te du gisee benn ñooyam nag boo xam ne nekk na si moom bëgg indi tànk war du boobaa nag je pense que le parti va prendre ses responsabilités. ok ñu ñëw aussi ci ki nga xamante ne ni mooy Birame Souleye Diop gis nañ ne boobu ba léegi mu ngi ne dafay wax ci cumul de mandat yi janvier la waxoon na dinañu ci indil ay leeral quoi mais boobu ba léegi gisuñu ne ñëw na ñu ngi ci février nan nga gisee loolu. waaw man dama leen di bàyyi xam nga man j'ai l'habitude de ne pas essayer de commenter yenn parti man lu concerne sama parti rek laay mën a di wax d'habitude mais xam nga waxeet bi dafa commencé bëri ci parti boobu waxeet bi vraiment bëri na moom de moo ko waxoon mais gisuñu faisabilité bi ba léegi gisuñu ko donc jàpp leen ne daal gisuguñu dara te moo ko waxoon léegi nag les commentaires sont libres sénégalais yi nañu commenter ci loolu ñoo fi waxoon cumul de mandat amul ñoo fi waxoon lii amul moom cumulé na mandat gars yi def pression ba mu ne janvier dina jël décision am ba léegi dégguñu ko mu wax donc les commentaires sont libres. yow lan nga jàpp ne moom lan nga jàpp ne moo tax mu ne tekk ni man duma moom moo xam lu nekk ci moom moo xam lu nekk ci boppam ak xelam moom moo xam loolu waaye man jàpp naa daal ab góor du waxee war na jëf man de lu ma wax naa jëf. mais loolu est-ce que dina yomb ci Sénégal bi ñu nekk nii.
waaw c'est très difficile. parce que nguur dafa neex. waaw nguur neex na mais tamit da ngay yaakaar ne ëllëg dañuy ñu sommes pas éternel nguur nekkul lu éternel te tamit yàlla nit ñi nañuy gëm yàlla ba noppi am iman c'est très important le destin yàlla fu mu tourné ne tey ministre nga le 2 janvier dina la tegg ministre di nga doo noo def di nga wàcc si ministre boobu donc ngëm yàlla da nga si boole ngëm yàlla nit ñi nag gëm yàlla yooyu ak valeur yooyu ñëwoon ak culture yooyu xam ne yàlla rek lépp lu am yàlla la loolu la ñu gëmatul. mais loolu aussi buñ si basé wu est-ce que tamit le président Macky Sall dina mën a présenter candidature troisième candidature tamit. ah oui mandat du. waaw du ko yàlla tuddee. di donc présenté wu du ko yàlla tuddee voilà dina def troisième candidature am de toute façon lu ñuy wax le problème judiciaire est réglé gars yi ñu ngi wax problème mu moral la mais moral tamit il faut dafa am contexte peut-être ba may wax ne du ma def troisième mandat contexte boobu la. mais si Sénégalais nañ jàpp loolu tamit. waaw mais ñun daañ ko jàpp parce que le problème wax ça dépend si contexte bi ngay waxee contexte boobu mu woon waxee peut-être ak contexte bii mu gis ak Sénégal nii mu mel peut-être yaakaar na wala ay waa Bennoo yaakaar nañ ne dëkk bi waruñu ko jox ñoo xam ne vraiment ëllëg daañu saafaanoo dëkk bi. kon nga jàpp ne daal dañu war a falaat le président mbir mu àggale li nga xamante ne ni mooy ay projet man contexte bii ma nekk ak lii ma jàng ci Sénégal man je pense que vraiment war nañ ko mën a bàyyi mu continuer ay projet est-ce que yaakaar nga ne dina yomb docteur. dara yomb Sénégal ni mu dara yombul ci Sénégal dara yombul mais lépp nañ ko teg ci loxo yàlla yàlla nañu yàlla tegal ñu fi koo xam ne moo ñu yërëm mu ñu fas suñu soxla te yërëm ñu nag c'est important ba noppi indi fi jàmm Sénégal jàmm la mës a xam lu xam Mali lu xew Mali yàlla mu fi am lu xew Guinée yàlla mu fi am lu xew si sous-région bi yëpp xam ne ñoom ñëpp ils ont connu des coups d'état des guerres civiles ñaan ñu yàlla mu am fii donc yàlla nañu yàlla wërsëgale koo xam ne vraiment yooyu yëpp dinañu ko mën a wattul te yaakaar nañ ko tamit si Macky Sall